Cheikh Yérim Seck lañ koy mujjee ginnaaw bi ñu jaajëfalee suñu partenaires yi am na lu yaatu daal yu mu dikk ci invité gi ñu ko invité wax ñu ay révélation boo sàggantul itamit nee na li mu yor ci ay capture ci kilifa gu ne ci wetu Diomaye di fay ay nit ñu koy saaga danañ ñu ko bëcc ci réseaux sociaux yi ak yeneen yu mu wax ñu déglu ci si lëf te del si waat. li gën a nekk waane mooy ñun ñoo xam ne xamante nañ dund bokk parti dem ba tuddante ay doom seeni jabar jaxasoo seeni doom jaxasoo ngay dem ci kii pour yàq kii mais yëfu baadoolo pire la te xam nga waane mënta passé diggante Diomaye Faye ak Ousmane Sonko nga ciy xëpp kaani loolu waane la déjà te loolu mooy Sénégal donc fii ba décembre laa wax yal nañ yàlla dimbali ba nga xam ne yàqkat yi ak fenkat yi ak jaxasekat yi ñu taar réew mi ndax réussir jaxase Diomaye. yan inquiétude yow journaliste nga nag te xam nga li xew. mais daal yàlla ñu jàll jàppale ba weer yi di ñëw yëpp. waxkat yeeg yàqkat yeeg fenkat yeeg rambaaj yeeg fimis yi bañ a jaxase Ousmane Sonko ak Diomaye Faye. alors parce que réew mi dafa toll foo xam ne aujourd'hui ñoom ñaar ñoo ko seq. kenn ko yor exécutif kenn ko yor législatif ba pare jiite parti bi ëpp doole ci réew mi. ñoom ñaar faaw ñu maslaa pour intérêt réew mi. am na benn ministre bu jege Diomaye boo xam ne coow li yëpp nga dégg ci man récemment yëpp moo ko manigancé. ministre ban. benn ministre bu jege Diomaye mooy attaque yi ngay attaqué di woote ay saaga capture d'écran am yëpp mi ngi ma yor. di di fay ay nit. pour ñu may tudd di tudd ñeneen nit ñoo xam ne xaw ma leen mosuma leen a gis. waaye il faut mu régler ses comptes. bu ñu paree léegi moon la capture d'écran parce que xam naa ne xam nga numéro li mu def yëpp wax yi ay audio mag ñi mu woo ak ñi mu fay ak wax leen ci Cheikh Yérim ak Seck ak diw ak koo xam ni mosuma koo gis xaw ma ko yooyu yëpp pour jaxase. est-ce que tu comprends ministre de la république la bu jege Diomaye. le preuve yëpp laa lay woon sama téléphone. xam nga loolu nit ñu mel noonu. ba pare di wax ay nit imagine toi nit wax ba pare ni dama doon fen mais telle personne moo ma fay pour ma fen tudd Yérim Seck ak tel nit parce que c'était important ma wax ko et cetera. je te montre toutes les preuves. après ba émission bi jeexee léegi imagine-toi nit ñu mel noonu dend ak président de la république. loolu c'est grave. réew dafa am ce qu'on appelle li Yoro Dia woowee les rentiers de la crise maanaam nit ñoo xam ni. tant que jàmm a ngi am. ñoom amuñu place. duñ ci dund. il faut crise am coow am pour ñu mën a dund. parce que ci crise boobu la ñuy dundee. est-ce que tu comprends. soo dina en passant am na koo mës a avertir fii ministre boobu bu continuer éléments yi ma yor yëpp laay xëy suba def conférence de presse versé ko ci net bi li may bañ a def. lii mooy kaddu Yérim yi nga xam ne daal bokk na ci li mu wax dem ci émission bi xam naa comme émission bi yaatu na Assane te jombul seetaan nga ko dama lay bàyyi nga ñëw ndax di nga am benn position bu wuuteeg bi nga daan am ndax da nga doon wax rek yow ni farul fenn. Yérim ci boppam la nekk day lijjantiku. ndax nag bi nga seetaanaatee. kii kuy lijjantiku la nuru. voilà. waaw am na solo sooy bu li ma waxoon rek laay wax Yérim moom farul fenn te yi muy wax yëpp pour boppam la te yi nga xamante ni xaj na defoon na ko ci erreur de communication ci diggante Sonko ak Diomaye moom lim ci jaxase dangeen wax ni pare naa fi mu toll nii ginnaaw xoole naa ba sama métier mi ay doon nga ñëw nañ jël ko pare naa pour jubbantikuwaat nag di wax dëgg bàyyi njuuj njaaj yi maam kii yi bàyyi dugal dénnal yi bàyyi yeneen ak yëpp ma ba ko di wax dëgg. loolu nag dana metti ndax moom mii ci boppam. lii muy tuumaal ministre bi ni day fay ay booy ñu koy saaga. moom moo ko santaane woon ni Baye Niass a ko wax ba njabootu Baye Niass génn. ah bon waaw. Mahaza. moom moo ni. bu fekkee nit a ngi lay wax dara nga bëgg koo saaga te mënoo koo saaga mën ngaa fay ay booy ñu saagaal la kooku moom Yérim moo tax mu muy fay ay waaw moo tax muy fay ay nit. ñuy saaga ñi ko waxal Baye Niass moo ko wax de mu ni Baye Niass a ko wax. njabootu Baye Niass génn ni ko booy wax nga wax donte ci nga bokk waaye lii moom du dëgg Baye Niass mosu koo wax. loolu doy na waar kat. mais moo ni boo bëggee saaga nit mën ngaa yëkkati sa alal nga fay ko ay nit ñuy saaga kon nag bu fekkee def nañ ko tey. wax dëgg yàlla waru koo bañ. waaw bu dee moo ko wax de moom loolu moom. waaw waru koo bañ te gis nga Cheikh Yérim mii ak ñu mel na ñoom seen link yi ñuy def nii di saagaanteeg di xastanteeg di weeranteeg di jëw ak di yàqante ay der loolu lañ war a bàyyi te ñoom si loolu lañ nekk suba ngoon guddeeg bëccëg. gis nga ki si xamante ni yàlla dogaloon na moom mu wax lu du dëgg bu ma ko sañoon wax mu ne mu fen ba def boppam ab xaj bëccëgu dara kaam plateau bi la defaree woon boppam ab xaj ni bu Diomaye bokkee si élection yi dee leen ma woyee xaj bi mu koy woyee xaj gars yi ne ko duñu yem si woyee la xaj mais dañ lay effacer dañuy génn si yow mënutoo wax lu doog dugg si bopp nit kooku fi mu ne nii bi mu ñëwee daa yaakaar ni ñoom Yérim xaalis dafee nekk xaalis mu ne xaaral ma ñëw dugg si coow li ndax fi mu nekk nii ëmm fu ma dëkk ëmma lu ma fayee location ëmmatuma oto sonn naa si location bi sonn naa te ñoom Yérim ñi bu ma duggee si ñoom dégg naa xaalis a nga sa mais dafa ñëw dugg si coow li di tuumaal Yérim di waxal ñëpp man ma koy diglu ma naan ah waaye kii li mu wax nag garaaw na lii jar naa saytu de far mu ñëw si man. mu ñëw ci yow waaw. fenal ma maanaam.
mu ne Assane Mesere mooy jël chroniqueur yi di leen yóbbu fee ñu leen di fay xaalis mais man la wax solution TV chroniqueur bu nekk solution ci man maay meilleur chroniqueur fii solution benn chroniqueur fi ne di Modou chroniqueur la Modou chroniqueur la non Modou day jàngat day analyse politique Modou day analyse politique dafa ndànk ma ne solution benn chroniqueur fi ne non Modou day analyse politique Alaaji Sa Ndiogou mi day analyse politique yow mi da ngay présenté di def jàngat waaw benn chroniqueur fi ne te moom man xam naa ne man lay wax déet waay bi mu may wax nag ma diglu ko ma ne kon nag li gars yi wax naan bu fekkee ni yaa ngi fen ba nit ñi xaw ko jëm bis booy wax sa ka lay diglu nag kooka lay xam ne kii nag fenkat la man bi mu wax gis nga man loolu moo ko amoon damay jël waaw man kilifa gu ma fa gis nga bëgg maa recevoir ba ma wooyee damay tàggoo ni leen maa ngi dem te ñëw dem recevoir yi damay dem mu diglu ma bu ma joxee dara dama koy jël man teggiwuma kenn bàyyi ma man damay liggéey sama liggéey mais lu ñu waxee lu dul lim bi mu waxee ci man la war a xam ne li mu wax lépp du dëgg man nag maa ngi leen di dévier fii yéen Sénégalais yi waxoon na boppam ba tuddee boppam ab xaj ba ñëpp naan ko xaj bi léegi nag nee na dimanche dana génne ay preuve dimanche bis bu génnee lu xeetoog man ma dem seeti kenn wala ñami waxal ñëpp sax bu génnee rek xam leen ni léegi da ngeen di tegg xaj gi mais dimanche du génn ndax fi mu nekk nii may wax ak yow mi ngi fëgg ay nit naan leen wax leen yónni leen ko gars yi nii leen day génn dimanche yónni leen ko gars yi nii leen day génn dimanche génnul dimanche amuti preuve mais bëgg naa dugg si coow li ndax yaakaar na ni ab xaalis a ngi fi kilifa yi nañ am ful la gis nga ki sëgg si sab der di ko yàq ngir lu mu def si ab deram bul ko jox lu mu def si ab deram bàyyi ko mu yàq sab der yàlla yàqul sab der mënut a yàq Dramé ñaan na jegewut yàlla ne ko du ma may ku ma ragalut ragaloo ma du ma may kenn koo xam ne day yàq der du ma may koy fen ndax yooyu yëpp yàlla teg ko mu ni léegi naa dem kon di wër di yàq der man ba ma waxee li lu du dëgg gis nga man Assane Mesere son bi Barthélémy Dias bi mu fi recevoir maire de Dakar mais damaa dem ñëw nii Barthélémy Dias sama recevoir keroog ba mu nee maa photo dama ne ko photool nga def ko si sa passe man dama ko statut parce que Barthélémy Dias recevoir na ma man am ma problème yooyu yow son yi bañ ko ba xamoo kenn yow sa liggéey ngay liggéey dem sa yoon ku la woo du la jot Alaaji Sa Ndiogou mi demut fenn dikkul xamutante kenn duggantiwut ak kenn aide de la presse yi lijjantiwu ko convention yi télé yi yoon dañuy wax Assane Mesere waxas gaa yi ñëw jël convention nanguwut a dem wuti ay publicité demut fenn publicité nii ñu dañuy ñëw rang ba sonn di wax ba sonn ba ñaan sa gaa yi bëgguñoo liggéey yooyu moom seen yoon nekku si yéen di ngeen liggéey seen liggéey dem seen yoon man nag mi nga xamante ni man maay Assane Mesere man maa xamante gaa yi maay dugalante gaa yi maay nangam mais ki mu wax nii man xam ma ko ok en tudd na aw tur waaw ki mu wax ni Assane Mesere dafay dem di fa yóbbu ay xam fa ay ni kooku moom ne na ma recevoir ngir yàlla kan kooku ki muy wax na ma recevoir ñu waxtaan waaw ñu waxtaan man am ma problème man may wër ku ma recevoir dawoo loolu man may wër ku ma recevoir maa Assane Mesere moo fa yóbbu ay nit mu leen di jàppale man moom su ma teeloon dégg wax ji comme solution am naa fi cër danaa ko laaj ko kon chroniqueur boobu kan la man dafa du waxut dëgg danaa ko laaj ma ne dafa am ku nekk fële te man maa ngi topp action yi dafa am ku nekk fee wax ko di ko nettali muy bind mu koy nettali muy bind kooku nag problème mu boppam la de man ma am ak problème Sa Ndiogou woo ko ni ko non xam nga ça man dégg naa nangam te man la de man maa bëgg a régler sama problème dégg naa de nangam dégg naa muy bind Sa Ndiogou ak kan Assane Mesere mu nopp saa jox la nga daal di wax boo waxee pare nga ne nit wala ni la joom nga de Assane Mesere xamut kooku de nga ne def naa émission pare léegi nu may def nag xam nga loolu erreur la nit booy fen da ngay régler say fen Dramé nag wax na ba bu def boppam ab xaj man nag bis ni que tey bu dimanche maa ngi leen di laa si defi dinañ ko toog diglu ko te du def conférence de presse te du indi dara te maa ngi wax ñoom Mimi Touré ak ñoom ñëpp bis bu ñu duggee si moom danañ di arrêté mbooleem ku pare si moom dana la arrêté comme demal bureau dana yor téléphone boo xam ne dana la photo denc ko pourcentage la si li may wax Ahmed Aïdara xam na ko ñu baree bari xam na ko yu day santasaate bu kenn dugg ci moom bu ko kenn jox dërëm ni ngeen ko bàyyi mu dem Saalum bayi tool yi baayam yaa ngi fi baayam wax nañ ko ñu ruuj ñu ne ko bayal mu lànk ñëw fii di fen ko sos moom Dramé moom mu wax ba doon ab xaj na ba loolu bàyyi leen deri jàmbur yi ngeen di toog di yàq deri jàmbur yi d'accord tooñ baaxul d'accord ndànk rek maam non mais yi Assane bu amee rek mu koy wax rek man kay loolu moom may bàyyi ba dimanche ba mu génn non du génn dimanche du ci am wallaahi du génn non xam nga tey buñ ne solution man su ma yëgoon loolu wax dëgg yàlla maa ngi koy doog a yëg su ma ko yëgoon man danaa jéem a woo danaa ko woo laaj ko kan ci solution moo def loolu loolu koy garaaw waaw danaa ko laaj tey télé bi koy recevoir na bàyyi loolu na bàyyi ku bëgg a fen woo ko ñëw mu fen ba doyal mu dugal tànk noonu la demee te yow nee nga jàng nga tuuti alxuraan bul nangu loolu am na ñoo xam nga leen nekk nga ak ñoom xam nga seen personnalité xam nga ñooy kan man sama personnalité jéggi na yii ab dongab daara la waaye yow nga yor sa micro di ko dénk ay nit nga ne jàng nga alxuraan bu fenee ba pare nga dugal fen wi yéen ñaara yem ëpp naa de billaahi Assane moom lu ci yoonam moo ñoo yem moo tane sax kii fen sax a tane ndax bu noppee dañuy jël lien bi yónnee ko ñoo naan ko sa waay def na ci yow émission est-ce que doo bàyyi ma réglé ko est-ce que doo wax ak moom doo ko seeree loolu du xaalis da nga koy liggéey wala nit xolam sedd si yow mu yëkkati ko jox la thème bi kay xanaa kii la yirim laa ko jox maa gis nga ko yirim la li lépp si non gang gi la
saaru gang la di moom mi ngi attaqué Yirim naan ko yor naa say vidéo Yirim nga doon wax ba bëndeelu. waaw wër ne xaw wax na ko Yirim mu ne Yirim dañ koo fay pour muy wax yow Ousmane Sonko dafa soxla ku ñuy fay Ousmane Sonko nekk opposition ah nit ñi di yëkkati seen xaalis di ko jox di ko waxal lu baax mu dem si pouvoir bi nit ñi di yëkkati seen xaalis di ko jox mu génnaat nit ñi continuer di ko topp di jënd ay brassard di takk fu mu dem ñu fajaru 8h ba 17h toog di xaar Ousmane Sonko kooku daa soxla fay kenn ñu naan dañuy day fayal Ousmane Sonko ay nitam pour ñu bëgg Ousmane Sonko loolu kan moo ko def si boppam na ko bàyyam woo téléphone de ni ko génn si sa fen yi ñun dangaa bokk tur sant bu baax la yor donte jukkoom baaxut non way juróom noppal na Assane doy na nag Assane. mais dafa am ñi jaayam ju ma bëgg lool man lu kooku laa rus nga jaayam joo bëgg moom ñi jaayam kan nga rusee dafa maa bëgg lool moom moo tax mënu ma wax dara waa ji mënu wax dara billaahi ñi jaayam dafa maa bëgg trop non non grave c'est bon